képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant xaadimu rasul suñu yaakaar ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di ziyaare bokki taalibe yëpp tam di yëkkati suñu kàddu rek ci turu comité d'organisation grand magal bu Touba ngir lu soxal waajtaayu màggalu Touba rawatina ci pàcc bi ñu nekk muy lu jëm ci wàllu hydraulique mu mel ne dëkk bi dafa bëri ay jafe-jafe lool ci wàllu ndox ba tax na waa OFOR andi ay matuwaay yoo xam ne dañu ko andi ci dëkk bi ngir jàppalee ko population bu Touba loolu nag mu laaj ñu leeral ko ñëpp ba ñëpp maase ko xam ndax ku wax màggal wax ndox te ku ne xam na ne jafe-jafe ndox bëri na ci dëkk bi ngir loolu nag ci lëkkaloogu comité d'organisation lëkkaloogu OFOR am na ay ay camion yoo xam ne andi nañ ko ci dëkk bi ngir képp koo xamante ne bii da nga am jafe-jafe ci wàllu ndox foo mën a nekk ci Touba am na ay numéro téléphone yoo xam ne moom lañ leen bëgg a jox ngir ngeen jokkoog ñoom ci numéro téléphone yooyu bu ngeen jokkoog ñoom fu ngeen fi mën a nekk ci Touba danañ leen jàppale ba jafe-jafe ndox yooyu mën a wàññiku loolu nag mooy li nga xamante ne bii Serigne Ousmane mi jiite comité d'organisation wax na ne bëgg na ñu leeral ko waa dëkk bi yëpp ba dëkk bi yëpp xam ne am na ay jumtukaay yu fi nekk yoo xam ne loolu moo tax ñu andi ko fi ngir lu yéwénal màggal gi. numéro téléphone yi nga xam ne képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom ngir ñu jàppandalal ndox mooy numéro yi muy bëgg a lim numéro bi 33 880 30 30 waaw 33 880 30 30 wala nga woote ci 77 461 29 70 461 29 70 wala nga woote ci 77 950 96 96 numéro yi ku ci woote foo mën a nekk ci Touba mën nañ la fa fekk dimbale ci wàllu ndox su fekkee mënoo woote ci numéro itam te nga am jotum mën a dem ci forage su Ndaamaatu foofu tam fa la base ba nekk soo fa àggee te gaaral sa yitte incha allahu dañ la ci jàppale suñu demee ba màggal gi gën a jege incha allahu danañ gën a andi yeneen oto yu gën a bëri yooyu lépp rek ngir waajalee ko màggal gi ak jàppale ci tam population dëkk bi ñi ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bi dugg ci bismillahi rahmaani rahim màggal ko ba mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin ñoo am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi tax ñuy def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. tur beeg sant bi. Serigne Mourtada Bousso commission hydraulique ak électricité bu comité d'organisation grand magal de Touba. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.